asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen ko baal di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikkaat ak yéen ak gént ginaar gu jigéen wala siq yooyu nag dana tegtale alal dana tegtale njaboot dana tegtale ay yaakaar masalan ku gént ginaar di nen sa kër dana tegtale njaboot dana tegtale wërsëg wuy dolliku bu fekkee koo xam ne kuy listixaar masalan lu mel ne soxna gént ginaar guy mboof dana tegtale soxna su bari wërsëg ak soxna soo xam ne dana njaboot ba tey bu fekkoon na koo xam ne day ñaan aajo moo xam day tasxiir wala leneen bu fekkee dafa gént di ren di ginaar loolu ba tey day tegtale ñaan gu nangu màndargam ñaan gu nangu la waaye ba tey day tegtale sarax bu mu war a def ñaare booy ñaan aajo ba gént di rend rek loolu ak jekku la ijaaba la ku gént nag ginaar yu baree bari sa kër dana tegtale wërsëg wu yaatu dana tegtale ndajem jigéen ci mbégte moo gént am ginaar yu bari sa kaaf noonu it alal la bu fekkoon na koo xam ne day lijjanti dara day yootu dara bu ko jot wala déposé ay kayit wala moo xam visa la moo xam leneen la moo xam wërsëg bu mu ñoddi la bu ko jot gént di dàq ginaar ba jàpp ko loola muy lijjanti wala loola muy déposé wala loola muy sàkku loola luy sotti la dana ci jot nga seetlu ne kon ku yor ginaar ba yàgg mu rëcc la dana tegtale alal juy génn sa loxo dana tegtale nit koy tàggool dana tegtale looy ñàkk mooy gént yor ginaar ba yàgg mu rëcc la dem ba tey bu dee cuuju ginaar yi nii loolu dana tegtale ay doom dana tegtale njaboot am na nag ak seetlu foofu am na xeeti rab wala jinne yoo xam ne ñaare mën nañu soppaliku ginaar nag ci gént ci yu demee nii nga gént leen ñu nekk ginaar ba yàgg soppaliku nekk nit wala soppaliku nekk leneen loolu it rab dina koy def ci gént wala seytaane yooyu dañ koy def ñaare sax mag ñi boo daan dox guddi nii ba daje ginaar moo xam ginaar lu mel ni dox ba xaaj guddi daje ginaar ak i doomam loolu seytaane ñaare da koy def mooy dox ay lu mel ne xaaju guddi daje ginaar muy dox ànd ak cuujam wala moom dong muy dox am na ci ñoo xam ne lu mel noonu da leen di jommal ndax seytaane day bu boo loolu nang ci bàyyi saxal bu baax bu dee seq nag seq mooy ginaar gu góor gu mat moom day tegtale kilifa moo xam kilifa ak diine la moo xam kilifa ak aada la day tegtale yaar yépp dana tegtale sax ba tey sëriñ mooy kilifa ak diine rek dana tegtale ku am njariñ ndax boroom donc yépp naare wërsëg lay tegtale bu fekkoon ne koo xam ne day listixaar jëkkër maanaam mu gént ak seq dañ koy xamal ne kii kilifa la ku am njariñ la boo géntee lu mel ni mu lay cof nag mu lay cof loolu koy amal jafe-jafe la bu fekkee da nga gént yaari seq yuy xeex loolu dana tekki ñaari kilifa yu jàppante ñaari seq yuy xeex yu di cofante comme niñ koy gisee ñaare bu fekkee danga ko gént loolu day tegtale ñaar ñuy jàppante am na nag nooy gént ginaar maanaam nga gént yor ko di ko joxe wala nga gént ñu wan la ko noonu ñaare yooyu yu mel noonu lu bare bare ay sarax lay doon
wala nga gént yor ko di ko joxe yooyu yëpp day tegtale sarax. bu fekkoon ne koo xam ne sëriñam ñaan la masalan nga gént moo xam ne sax moo xam tasxir ngay def wala lu mën a doon rek waaye yaa ngi ñaan daal aajo nga gént seex gu sab loolu day tegtale ijaaba waaw fekkoon na kuy ñaan aajo la moo xam riyaada lay def wala yu mel noonu gént dégg seex guy sab loolu dana tegtale ijaaba. ba tey seex guy sab dana tegtale xibaar booy jot bu dee seq yu baree bari nag fi barab di sab loolu dana tegtale xew wu rëy wuy bëgg a am. waaw yooyu yëpp xibaar la waaye xew wu rëy wuy bëgg a am ci dëkk bi yu mel noonu. bu fekkoon ne da ngay seetal listixaaral nit ay mbiram nga gént gis seex gu ñu jatang mooy seex gu ñu tënk loolu dañ lay xamal ne ay def-def la ci moom ku ñu jekku la ci wàllu gàllaaj. waaw ku gént di buddi ay donk seq maanaam di dindi ay donkam loolu looy jël ci kilifa la ci lu ko neexut mooy gént di dindi ay donk seq loolu looy dindi ci kilifa la te lu ko neexut mën na nekk alal wala yu mel noonu ci loo xam ne neexu ko. kon mbokk yi yëpp daal ay tegtal la yoo xam ne yu mat a jàpp la ci ginaar li ñuy wax rek borom donc yëpp ñaare li ci ëpp ñaare wërsëg lay tegtale. bu fekkoon ne nit ki dafa jekk-jekk mel ne lu sax ay donk ci yaramam gis ay donk yu bare maanaam yaram bépp nekk ay donk ginaar loolu bu fekkoon ne day xëccoo palaas dana ci jot ba tey day tegtale wërsëg bu baree bari bu muy am mooy gént sa yaram wépp sax ay donk ginaar dana tegtale kilifteef dana tegtale alal ju baree bari. kon mbokk yi daal ay takk-takk la yuñ leen indi laatal ci ginaar muy lu am solo te takk-takk yu bari lu muy daje na kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.